jang fatiha ginnaw nit astaghfirullah ñu jang fatiha falah nas salat al nabi ñaan yalla liggey bu ñu soob yalla ci bu ci bismillahir rahmanir rahim ben ci alhamdulillah rabbil alamin lepp lu ci yaaka yalla ñu ko yalla defal yalla am na ko mëna ko yalla ko yalla assalamu alaykum mbokki wat ngej ma leni nuyu di len ziar yen ñep avant tout balamay wax dara dañuy jale wat sunu leader muy le président Khalifa Ababakar Sall jale won nañ ko sax ba paré mais dañ kay jale au nom de la commune de l'ouest pour ñi nga xamantene bëggoon nañ ko jale té mënuñu jot ci mom parce que ñep xamoon nañ né kërëm lu mu xaté won lool motax ma leni joxel seen jale man nak ma ngi tuddo Babacar Mbaye nek parti socialiste nek président mouvement Khalifa Yagne Doye département de Rifisque au niveau national ma nek secrétaire général mouvement Khalifa Yagne Doye dirigé par madame Mbaye épouse du feu Pape Babacar Mbaye ancien ministre laaj bi ñëk moy demon tay da naka li ci dess paré tour ay ñaar do ñett wër ci dess da naka da paré tour lene laaj nak fi ngeen tolni yeen nan ngeen kay wajale dem ci jongante waaw xam nga ñun yag na ci terrain bi li ñuy def ni c'est une continuité kesse parce que coalition lañ yor mu nek bi nga xamantene mo jitt won man ko taxaw Sénégal la won mais legui taxaw Sénégal ak khalifa la mu am ay parti yu bari yo xamantene ci lañ bokkon comme fi a refisque vision bok ci wa parti socialiste ño xamantene sen xol khalifa mo ci ne ñom ñu ñew ante ci liguey bi ku su melni ay ñom Aziz Ndiaye ñep joton nañ dox démarche bi ba paré ahwa parti Cheikh Bamba Dieye wo xamantene représentant mom tamit bi nga won ci war bi di liguey kon ñun légui luñu war moy que ne ñu continuer liguey bi motax nak am té le président Khalifa Ababakar Sall dafa am lu mu lancer mu né dafa bëgg ngantam coalition coalition bu mag mom la bëgg mom lay préparer kon ñun pour l'instant dañuy nekk ci war bi deglu walé le président ba xam coalition bi kanax kan parti ban ak parti ban mom si nekk bu ko defé ñooñu bu coalition bi taxawé liguéy mi ñu continuer ko wat ensemble ci loolu ci phase bobu lañ tollu instant bi kon da buñ la déggé mën nañ japp né yeen di ngeen dem élection wa mais ak bo leen dem élection ci nan ngeen ci démé ndax ku da ngeen dem seen bop wala da ngeen dem ak coalition xam nga bo ma laajé ni ñun dañuy dem élection mom moy que né ni ngeen gëj gi amna ndox xam nga taxaw Sénégal dirigé par le président Khalifa Ababakar Sall fi nga xamantene département de Rifisque ñep xamantene presque bokon na ci base parti socialiste kon bo ñu laaje ni da ngay dem élection xam nga ne ñun dañuy dem élection ana légui nan ngeen ci demé yeen parti socialiste wala coalition bi ngeen ki mo ci coalition biñu le président Khalifa Ababakar Sampal ñom lañuy andal pour ñu liggéey ci au niveau de département nak ñun docteur Omar Cissé mo ñu jité ñun ñep comme nous avons fait en 2017, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit parti pur voilà ay pastef lañuy demal lañuy bokol coalition bi nous sommes prêts kuñ ñu mënte bolal kessé nous sommes prêts mu ngi non le président Khalifa daf ñu am lu mu ñu sas ñun jeunesse bi kon il faut que man ma jotali ko fi néna jeunesse bi nañu bayyi tatchu top nit di tatchu nañ ko bayyi nañu bayyi top leader
de le yuhu pour que ñu gungé leader bobu néna jeunesse bi ñom nañu jëlal seen bop affaire yi en main né nañ ko jëlal suñu bop sampa suñu ndënda pour que ñu mëna présenter wu ci élection locale yi di ñëw lool lañu le président Khalifa sant kon man tamit lool lay sant sama morom jeunesse yi nek te nga jëp dañu gëm seen bop bañu topati ci ben leader ci ginnawam di daw lool dal la amon luma ci yok ba paré comme té représentant jeunesse féministe bi mu ngi ni top mom mo yor affaire du jeunesse bi nañ ko may mu sanni ci ay cadeau bon avant tout sur le coordinateur bi dañu bokon nak mom di liggéey liggéey bu metti nak c'était en 2017 ci législatif yi liggéey bu metti ba lika dal ni c'est la ka dalé ci biir liggéey bi la ka dalé mu metti ñu torop nak parce que ñepp xamone nañ ñariñ bu nga xamantene mom lañu amalon presque ñun dañ doon motali kessé mais lepp da nga daan gis mu ñew indi lepp bo waxé mu na la graw kon mom mi top tay ji ñu koy ñaanal yalla yalla fëgg bopam yalla nako yalla may tan bo mu gëna mëna ñëwaat ci ñun chaque jour mu na ma damay bayyi mu nako momar ñun and ngor lañuy and so febré bo doon ki sax man dina la ñew jël la yapp la ci auto indi la nga tek parce que comme dima lay wax kessé parti socialiste c'est une famille bo xolé tay ñi ci nek seeni mam ci lañ nekkon seeni papa nek ci seeni dom nek te dañuy ñaan yalla suñu dom nek ci suñu sœur nek ci comme niko pa bi waxé dafa am solo kon lool lañuy ñaanal président ki coordinateur momar yalla mu may ko wër gu yaram wassalam man la adiango neli représente fi jeunesse bourfisque jeunesse khalifiste bourfisque ouest waaw comme niko mbay job waxe rek niñu ko suñu président santé non lañ koy defé tay ji jeune yépp ngi ci terrain bi ñu ngi liggéey fuñu wara dugg ñu ngi fay dugg ñu ngi def suñu activité bu yaggo rek gis nañ activité ñu fi def ci corps gi té ñu ngi wajjal yenen amna lu ñuy préparer aussi dañuy def né suñu leader rek di liggéey nank ci souf bis bu wax joté bis bu jëf joté ñu siwol ko mais ñu ngi def suñu liñuy def ñu ngi koy def nank ci souf di liggéey ci souf amna lu ñuy préparer buñ ci yégué ak yam inshallah dinañ leen ko yégal na jeunesse khalifiste bi bari nañ teungej tay man ma la fi représenter mais ñu bari lañ ñu bari ñu ngi fi ñu ngi liggéey ku nekk yaangi bay sawaat ci fa nga nekk mais ci ouest bi nga nekk ni liggéey yomb na fi wala yomb fi waaw politique mom defena du yomb mais daal ñu koy ñafé bu baax ñu koy ñafé gaay yaangi sur le terrain ñepp ngi ci la ngay wax jeune wa ouest yi nga xamanteni yow sa ginaaw lañ tok ben wax rek ne ñu gëna japp ñu bolo nek ben liggéey suñu commune dañu baña top ci ginnaw kenn di taccio ko yoy ñun jeunesse bi aussi dañu am part duñu wara xamne dañ ko wara laaj waaw waru ñu tok rek di xaar kenn nañu xëccoo na ñëpp nañu jogante na ñëpp liñu mom aussi ñu jël ko waaw monsieur gay dañ lay laté xamnañ né téngé dafa xawa bari ay maire yi amna sax yeen chop kay suñu mëna am légui ñu laaj yeen ci jongante yi ñu djublu ndax yeen da maire yi yo leen tann yo xamna fa ngeen di jongante wala da ngeen bëgg jongante ci maire yépp wala dal ñoo seen mouvement wala seen parti bi lan la fiss gëna def jongante ci maire yépp wala tann yo xamna def ok bala may tontu question bobu ma présenté wu donc def présentation bu gatt rek moy na man ma ngi tudde Papi Ibrahima Gueye man may premier secrétaire général adjoint de la 24e coordination A du Parti Socialiste ma ngi jité tamit ben association apolitique bu tudde initiative citoyenne de risque képp ko xamné dem na suñu page Facebook di nga fa fekke yépp di nga xamné mom lañ def comme ay action d'abord damay wax né taxaw Sénégal man ni ma ci ñëwé ci plateforme bi moy en 2017 lama Omar Cissé au téléphone wax ma néma invité na ma pour ma ñëw ci ben réunion taxaw Sénégal département bobu man je travaillais en solo je soutenais Khalifa Sall ci problème yi nga xamné mom la am
au sein même du Parti socialiste, hein, et en dehors aussi. C'est-à-dire bi nga xamé né warna dem élection moy élection yi ñu doon def yépp danaka def na campagne ci mais si ñi nga xamné ñom ñoy samay partisans non la démé motax momu jëkko wo mom Omar Cissé si lool bi mo wowe ma ñew set ni nga xamné mom la ki bi doxé vraiment machallah après si lay nak doga intégrer motax nak bobu xamanté guma suñu coordinateur bi yagu ñu xamanté mais lima xamanté mom bu légui gis na né ko am détermination la lool mom man nako wax ko am engagement la hein ko am pastif la mais aussi ku deggu la ci cadom ça dit que mom limu xalat da la kay wax manit lima xalat dama kay wax motax suñu échange toujours après au finish lay amé terrain d'entente mais finalement vraiment je dis que né mom liñ kay ñaanal aussi moy yalla gën ko yok wër may ko ba fetti wal lamagne fa tabarakallah machallah ba mu man di waxata nit ñi ni wax ju clair machallah ba xamne li lepp ñuy def ni mom moko noron la def ala kulli hal mais coordonné na dal machallah voilà concernant question bi nga xamne nak mom nga poser si nun élection yi yan maire lañ convoité commune yépp lañ fassiyene dem taxaw Sénégal commune yépp la fassiyene dem jongenté ji ko kon lolou mom parce que taxaw Sénégal plateforme la mais plateforme la bo xamné coalition bu mak la kon Sénégal gi yépp amna fay branche kon rawatina nak Tengej te Tengej est très bien organisé aussi bien le département que les communes wala lolou yaakar nga ne sen mouvement bi amna doyo ak doole bu meuna xëccu manam maire yépp doole ji parce que tamit maire yépp tamit xëccu ko doole lay doon boko bëgg xëccu maire yépp day laaj doole ak tollu way bo xamné ni est ce sen mouvement sen parti bi tollu na fa limay wax yépp dama né lepp lu ñuy wax moy ñi nga xamné ñoy sympathisant yi ñom ñoo ëpp fouf ñi nga xamné ñom noy militant yi motax nak ñi nga xamné ñom ñoy militant ñom ñoo wara dem ci sympathisant yi dem fekk leen ci kër yi waxtaan ak ñom parce que da ngay dem ci gox bo xamne dañ nan fi kan mo fi taxawal Khalifa Sall parce que ñom Khalifa Sall mu ngi sen xol waye il faut que nit ñi nak ñoy dem yé lolu fekk leen fañu nek genn leen fo waxtaan ak ñom bu ko defé ñom ñu ñew vraiment mañ ñu votel ci côté yoy ci den bo mais lolu mom avec organisation et méthode mom buñ ko defé man nañ mayé fep à l'ouest quartier yi bari wul budé quartier bu ci nek amna ñu fa noyau bobu mëna liggéey yu mak au nord comme ça à l'est aussi def nonu vraiment nous gën dañ mëna may fi yépp quoi inshallah nga buñ waxé jongante danako kon amna ku nekk sen kanam tay buñ waxé Tengej fi danaki nekk sen kanam dañ nan moy APR essa yaar ngeen né am ngeen doolé yi déggu ak APR fi ci Tengejen APR mom bu doon yow da ngay def sondage duggal mbolo mo féké mu né nga laaj len di ngay xamné budé fukk lañ kenn na mosé wax né mo bokk APR fofu rek nga kay xamé ngay xamé né ñi actuellement ni population bi dañ nañ ci ñom lool mo nek motax nak buñ leen ragalé nak bu leen kenn ragalé xel ta man duma jakkalo mo nit mukk han nan ma koy ragal ta xamné ki mbeur la bo xamné ci kaw rek la am waya suuf gi mom dara nek waye mbeur mi tay moy mbeur mi nek ci pouvoir tamit ak doole ji mu andal manam mo yor moyens yépp mbeur mom tamit du neex deku boy xol ci ko xamni ni yorul pouvoir yorul moyens tamit est ce que di nga am nga doole yi est ce que am ngeen doole yi deku ko moye mom ragalumako man moye parfois nit ñi day wax moye politique moye mo koy def mais dama ne moye ragalumako li ñu yor yépp ci moye nañ fexé bo waxax la population ne len li ñu yor ni momuñu ko population bi ñoko mom mais yow ki nga xamne da fay ñew di soti ci yow alal jo xamne mu ngi bëgg nga fal ke juromi at yoy boko falé da la leer ne lañ voté pour mu dello ko ci yow du ko dello ci yow dina ko fayeku la nga xamne mom la soti won ci yow motax tout temps lolu mom message la yo xamne dañ koy lancer la population ñu xam ni ñu bëgg lan la parce que nit ku ci nek amna lo xamne mo ngi bëgg xalé yi gis nañ cione yi ñu am mag ñi gis nañ cione yi ñu am jigéen ñi ndaw ñi ñepp amnañ ciona fimu nekk ni amnañ ay jafé yu metti
yo xamné il faut que programme à détermination ak vraiment ño xamné dañu deug ci li ñuy def ño leen mëna jappalé ba nga xamné ñu génné ci xamna né détail yoy mom dinañ ci gëna mëna dugg buñ démé ci suñu programme inshallah de campagne lolou dinañ ci gëna mëna dugg mom wayna sen coalition aussi dina xaw am galonkor ci ndax khalifa danako jafé jafé mi am ak walu yoon est ce que te man na yoy mëna ko yobbu ci mu mëna doon candidat ci jongon tay bu dé non la démé yeen nan ngeen xalat da ngeen di tok bay non wala da ngeen am ko len xalat na ma gën di ngeen ko jappalé khalifa yoon mom ñepp xamnañ ni mu démé khalifa lañ warona denc pour mëna togaat ci pouvoir bi lérna lolu ñepp la lér ñepp xamnañ ko légui nak ak pexé yuñu manti am ñun gëm nañ né khalifa day bok ci élection yi waxna leen ko fi dina bok ci élection yi inshallah rabbi man ñu ci dara nak rek man sen xalal la man na bañ am mais légui dañ bu amulé nak yeen lan moy doon sen taxaway ndax am ngeen ko leen xol ko xamné doyna leen ngeen war ko jappalé wala dé je répète dama kay waxat khalifa day bok ci élection yi inshallah ñom man ñu ci dara lolu mbir yalla te ñom man ñu ci dara ñom kagn ñoo dul bok sax fofu inshallah khalifa la plan a plan b yeb ci khalifa mu leer voilà wa sama kaddu gumu ji mom wa tenge jeen lay waxal na len na ngeen ñu xaar inshallah rabbi lu ngi ñew keur gu ci ne fasé nañ fa dugg waxtana ñom li nga xamne mom lañ yor ci programme dinañ len ko wax inshallah ñu wax len nak ko len ti jox ku ne na ngeen ko xol kan la ño dekkendo ci dekk bi magando ci dekk bi ku nek xamne kan la kon nak buñu nax ken nañ ñime nak fiñu jëm nun ah yeen inshallah ba jël maire yépp normalement assi day mo renté wu fe mais comme il est occupé mu wo ma pour ba jëw représenter ko monsieur ne m'y attendait pas nak franchement ne m'y attendait pas ba kar yak la ñu collaborer ak mbey bi ak soubi yak la ñu collaborer xam nañ parti socialiste yak la depuis notre plus jeune âge motax chaque fois man dama considérer que parti socialiste amul parti social a amul parti social b man parti socialiste la considérer. Alors j'ai vu une question là tout à l'heure c'est qui paye je ne quel mérite convoiter mais toutes les mérites pourquoi pas toutes les mérites parce que qui fait de la politique prétend être maire n'est-ce pas quel de faire politique pour zéro mais quelle politique il faut faire une politique de développement politique de jeunesse moto bok ki tout à l'heure bala ngedi ñeu fa lañ tok di watal bala mom man je suis convaincu que khalifa sall man xam la ko abassage du tay bok pap bok te may abassage en ce moment je vais appel à 16 ans 17 ans xam la ko yak la ko xam ma mais son mouvement arrive ça vit très bien mais mënu ko xam légui parce que le moment n'est pas encore arrivé peut-être bu élection commencé campagne électorale bu commencé parce que il y a trop de militants et il y a trop de sympathisants yo xamna ñu caché ñu ñu batu et c'est certain que bu ñu commencé fait élection ni nit lañ xam lolu bu def ska ñun la ta du keneen bu ñu koy defal ñu dëkk bu na defal suñu bop à travers des gens comme Babacar parce que am la ambition bobu à travers comme qui comme la ambition bi ay jom ay ambition bobu. Donc il faut que tu toques, tu vois, tu structures votre affaire. C'est pas trop tard. C'est 2022, très tard. Pas trop tard. Il faut que tu continues un travail sur le terrain. Qui est toujours bon, Je ne sais pas si je suis avec lui. Je ne sais pas si je suis avec lui. Franchement,
yakar ma koone hein donc dila wax Babacar encore là du courage il faut foncer parce que tu es un citoyen ya dem ay citoyen gen yi yengatu fi sa dekk beug lu julen tay ngeul julen elek man xamna c'est dara j'ai été dans le service municipal 38 ans durant yi xam dako yi fi yengatu wa eppal lu julen dara vous êtes des citoyens. Cette ville là, c'est une ville bokk bla yeen yalla ko mom su baxé yeulla su bolé yeulla donc gay ngeen bal ma xam quoi fofu la mëna yapp man la Asta Dial coordinatrice départementale may rafetlu invitation bima ñom Momar ak ñom Babacar Mbaye invité tay fi parce que tay Rufisque Ouest mo xewlé ñu invité ma en tant que la coordinatrice départementale ak en tant que sen jigen mënuma wax nak te gëreumuma Momar mi nga xamné ñun ño cheminé ndo ndax yoonu khalifa dafa yag dafa metti ku yakamti do ci bok te yaakar na ni man sama coordination lañu jëk ñaka valider muy la 25e coordination ci 2014 ndax khalifa Babacar Sall parce que dañ né buñu valider sama coordination man damay dem yakal lepp khalifa parce que nak aduna ragal fété da fay xagne wërseuk Momar Mbaye nak bok ci 4 premiers yi nga xamné ño jëk taxaw ni khalifa ndax damay rappeler wu né biñ ñu daxé ci parti bi dakk ma man sama bureau maison du parti bima ñëwé fi Rufisque Momar Mbaye la gis ak Mandiaye Ndiaye ak sama jëkkeur ñu nekk 4 personnes donc ñu doon xex ci khalifa ndax wi bi ak non bi mo indi won lolu bi ñëpp andé ci wi ñun no lañ andal and ak khalifa parce que xamnañ ni loxom dafa set lolu lañuy dox di dox di dox bama dégg ma ñëw sama kër maam fi ma dégg ñu ne amna ko tudde Mbaye Diop de néna mom mo fi nekkal khalifa man leen koku de dana ko wëri ma ñëw ba fi gisuma ko parce que man khalifa rek moma ñor bi ñëpp di neubatu yeet ñun dañoo ñimé yoon bi taxaw ndax xamnañ ni suñu mbeur du mbeur muy déllu ginnaw mbeur muy gañala la lool mo waral suñu and ak khalifa Babacar Sall son asu ñu xamnañ taxaway jigen ci champ politique bi Sénégal ñu lay laaj sen mobilisation depuis 2014 fan la tollu choona yeen ci jankontel fa ngeen ci tollu ndax yeen gi avancer ak liguey bi teungé fi nan la démé ndax jappalé bex goor ñi nan la démé dal liguey bi ak mobilisation depuis 2014 bi ñuy commencé on était que 4 personnes mais légui dañ nan machallah ndax buñu woté jeunesse bi dinañ ñu wuy ci mag ñi dinañ ñu wuy ci ndax xam nga lu gënonu metti ngay organiser amo moyen gissoo kenn mais nak amon nañu xel parce que luñ doon def dañ doon cotiser carte sur la table ñu cotiser ñu défar suñu yëf te ba légui ci cotisation lañuy dox lool lañu khalifa nawlo organisation fi au niveau du département bo leen gisé manajé ñew dañoo nekk di défar une large coalition si lañ nekk ni di dox dañuy def coalition bo xamné tout sauf benno bokk yaakar frustré yu parti socialiste ñi ngi ñew suñu mbokk socialiste yi nga xamne dañu ragalone genn moment bi instant bi commencé nañ genn ñu ngi ñew di wax ak ñun bir APR frustré ñu ngi ñew ci ñun parce que tout sauf benno lañu wax te ñaan nañ yalla 11 communes yi nga xamne mo nekk ci département bi vu découpage bi nga xamne da fi jëlé jaxay 11 communes yoy yëm ñaan nañ yalla ñun wa opposition ñu jël ko quelle que soit la situation lool lañu ñaan yalla pour djel ko le dégué yéne ngi wadjal djonganté bu baakha ba ci walu mobilisation ci walu waxtan ak yenen ni nga xamné ma ngeen xeex kujé politique ñoy yéne ngi waxtan dal ñu ngi koy wadjal bu baakha ba parce que bo pour ngeen xamné ñun wadjal nañ ko sax parce que bo leen gisé man ko taxaw bimu fi nekké fi té ñu djelon deuxième bo xolé lepp taxaw Sénégal la parce que ñun ñep ñu fi woon ñun ñep xamanté nañ suñu biir té bu ñu nekké à la base la ku nekk di xam ki est ki mais ñun peser nañ suñu bop xamnañ ni ñun taxaw Sénégal buñu taxawé liggéey bokk nday bokk bay dañuy am liñu bëgg inshallah mais yaakarol nañ ni ngeen di jongante le pleen doole ci walu moyen walu mobilisation yoy wala wadal ngeen seen bop ci moyen mom man dama gis ni moyen téwul kenn bu doonon moyen kenn do and ak Khalifa Sall parce que Khalifa Sall dañ ko réduire ba amatul dara Khalifa yoratul dara dañ ko réduire yaq leppam mais téréwul khalifa mo dé ci xol yi yalla moko def ci xolu nit ñi du alal moy té nit ñi du xaaliss mo leen di té lég Sénégal nit ñi dañu yéwu mbuba ak 2000 jëndatu leen 5000 francs jëndatu leen parce que man buma ko xolé sama bop honor buñu député ba paré man damay war damay laajté ñun ñan ñoñu votel parce que man awma luma jox ken khalifa sall moma am ba ci duma jël sama salaire diko jox nit ñi bayyi sama doom sama njabot amuñu
dañuy bok dañuy and comme ni ka suñu leader di waxe khalifa bu len di ken amo len lo len may ken mais luñu am après ñu bok ñun non lañ liggéey ak mom ba yalla def limu def tay té lool lañuy wax suñu jeunesse bi ñu liggéey ak ñun non ba yalla dina len cëreul inshallah ndax ku yag ci ten bi bag dala ci fek ta kaddu bu mujj ngay wala lance appel jigen ñi té ngey ci ak coordination yi ngey jité organisation yi sa message boy lancé ci en bu dem ci jigen ñi ak man dal ma ngi wax jigen ñepp kep kuy and da ngay and ak ki la nan kay ñu kay ma won la ni ñi nappé mais kay ma may la jeun bu ci ben jigen and takku len am fulla am jom xol ki ngeen xamne nitu diine la ci dekk bi la dekk xamna limay def xol bu rafet la am muy khalifa ababakar sall ndax nak rufis ko suñu mami bu nu dekké kenn ko ne da ngay jubal ba sa biir kër ñaan nañ yalla am commune yu melni commune Barthélemy Diaz ñaan nañ yalla am commune yu melni commune Madiop Diop ak Medina parce que Dakar sensible lañ wax ñun ñu wax rufis ko sensible donc il faut ñu fal wa taxaw Sénégal pour que rufis ko changer pour une ville neuve nak il faut que ñun ñep ñu takku baña xol am am andak wa taxaw Sénégal ñu liggéey Sénégal. Merci.